de la même manière nit ñi ñu rey ñi jël seen bakkan. xam nga may ma rek. mais xam nga lan moo ma jaaxal. ñaanaa la non waa allez-y égalal. xam nga le 23 juin. y a eu 106 blessés. ci émeutes yi y a eu 600 blessés ñoo xam ne ñii ñàkk nañu tey xale yoo xam ne ñàkk nañu seen bët. wala ñàkk nañu seen tànk. En quelques jours, on a eu 13 morts, 2 jours, 3 jours. Quand même, le niveau de violence que nous utilisons ci xalé yi tamit war nañu set ñan ñoo leen ray parce que tay et liñ doon wax ça c'est parce que tay on voit jusqu'à présent des milices yu nekk ci dëkk bi di doré di fekk nit ñi seen kër di leen dóor di leen dàq àndandoo ak suñu armée ak suñu police ak suñu gendarmerie kon nag acte yooyu ngay wax qu'est-ce qui te dit que ñooñu defuñu ko woon lu tax état ba tey jii deful ay enquête indépendante pour ñu xam ñan ñoo rey ñan ñoo taal ñan ñoo def acte yooyu. ci satisfaction parce que bëri na aspect bakkan fu mu wadde rek benn bakkan fu mu wadde rek on le regrette. mais ñun amuñu ci mais ñun duñu ñoo rey loolu moo tax Macky Sall war nañ ko juger parce que moom en 2011 ba muy bind di jooy Nations Unies naan am na nit ñu dee ci manifestation la ñu dee woon. te boobu moom tamit woon ci mbedd bien que moom ci moom ba mu nekk ci mel bu ñu nee xuux rek mu daw kenn mësu ko gen jàpp ko fen mais terewul yaa yu des morts ay bakkan waru woon daanu ci lii et puis lii dafa nekk lu grave addina baa ngi koy xool lu tax man la addina ba ñu couvrir nañ ko addina baa ngi xool lii parce que jël ay balles réelles di ko tirer ci ay nit yu yorewul benn arme lu dul taxaw di ñaxtu kooku loolu bi nga dem tribunal international amul fooy jaar te ñi ko def ñi bu ñu fayul fii defoon nañ ko nag 14 morts dee woon nañu en mars. waaw justement parce que depuis loolu taxawoon na wax ko. ñu danañ def enquête dinañ situer les responsabilités dinañ teg commission anamu. amul benn suite. dara pas de suivi. passé. par perte de profit mais mbir mi ñun du ñu nangu ñu passé par perte de profit. mais loolu sax am na dëkk yu disparité gën a mag. mais li gën a grave mooy que ni da ngay nekk ci dëkk boo xam ne bii nit ñi dañuy xëy xamaloo leen liggéey. xamaloo leen alal bi ñu donn xamaloo leen business bu ñu yor ñu yeewu rek dugg ci politique rek nekk ay milliardaires te loolu defe naa mooy li gën a tàng xolu sénégalais ak sama xol man. day indi frustration. dafay indi frustration. parce que nit ki su dee yow da ngay sonn sa àddina yëpp liggéey ba retraité continuer sax di def ay consultation di liggéey keneen jóg di liggéey nekk un enseignant wala mu nekk un médecin kër sax mënu ko am bu weer dee mënu fay jàng doomam courant daf koy daw. mbaa bu dee enseignant la ma ngay jàngale ma ngay def ay cours à répétition da ngay def leen di xoslu di sonn donc pour non seulement boppam mais pour réew mi parce que booy liggéey yaa ngi liggéeyal sa bopp yaa ngi tamit yore sa bopp yaa ngi liggéeyal sa askan. nga gis keneen koo xam ne kii liggéeyul dara xëy ni rek député laa joge naa président rek nekk un milliardaire fu ñëwee joxoñ fukk ni moo ko moom wala mbokkam laa frère am laa wala beau frère am laa wala géwalam laa. mais loolu. te nag tamit loolu beneen la beneen bi nga gis tamit détournement yu gëy ci da nga def fonds publics yi fi am. c'est-à-dire que nit ñu jox ay xaalisu alalu réew mi. rapport yaa ngi génn rek y a pas de sanction pour ñi la jox exemple rek ñoo ne la dañ la jox programme da nga war a Mame Mbaye Niang 300 000 emplois juróom-ñetti téeméeri junni liggéey la waroon créer ci zone rurale yi avec le Prodac ñu toog ba nit ci bind livre. naan kii xaalis bi gisuñu fan la ko créé defu ko xaalis bi am na ay kii te du moom rek dafa bare te am na ñoo xam ne sax dañ koy def ba pare ñu jël la joxaat la beneen responsabilité nga nekkat ministre feneen wala nga yore DG feneen di gën a tibb. dafa mel ni genre promotion la. waaw donc xam nga loolu bu amee. c'est-à-dire que ko mooy économique injustice économique c'est-à-dire que. yoon lu ñàkk aw yoon ci mbirum koom-koom te loolu violence économique c'est-à-dire que da ngay yaa ngi dal ci kaw nit ñi dóor sax moo gën a yomb li nga leen di def li parce que da nga leen di ñàkkloo mais da nga leen di ñoŋñantal. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di siyaare di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi sama gars yi ki ngeen gis ni yaakaar naa ne xàmmee ngeen ko fan yi surtout démb ak tey ci réseaux sociaux yi. muy actuel ministre de la justice léegi nag
kàddu yi nga xamante ne ni moom la wax dama leen ko doon indilaat pour ñu fàttali ko tuuti ci ay discours yi nga xam ne doon na ko def muy ay discours yoo xam ne ay discours yu am solo la maanaam bu fekkee da ngay diglu discours yi rek da ngay xam ne moom li tax ñu fal ko li tax ñu jox ko poste bi moom xam na ko lan moo fi jëlee ki fi nekkoon nit xam na ko ndax boo leen digloo discours bi rek di ngeen xam lan mooy problème bi lu jëm ci wàllu meurtre yi nga xam ne moo fi amoon ak ñi nga xam ne ñoo sàcc suñu alal rawale ko ba noppi ne ñenn ñi toog ci dëkk bi continuer di occuper plateau télévision yi ñeneen ñi dem toog fële di jël seeni saraxo nag di leen sànni ay 100 000 ki 200 000 ñuy wër ci plateau yi di sonal nit ñi di fàtt nit ñi xam nga lan mooy priorité yi ndax ku diglu discours bi yaakaar naa di nga xam ne moom mii xam na lan moo tax ñu teg ko ci poste boobu. léegi nag dafa am loo xam ne moo am Sénégal te doon loo xam ne man xawma feebar la si ñun xawma cat la si ñun mooy lan maanaam nit ngay gis mu toog benn Moussa quoi toog nii di maanaam xam problème mu sénégalais yi xam lan mooy seeni soxla xam lan mooy seeni njàmbat ba noppi xam solution yi maanaam sénégalais yi kat gis ne kii kat moom xam na suñu problème te it mu ngi proposer ay solution ñu jàpp ne kii moom buñ ko joxee dina régler suñu problème ndaxte moom xam na lan moo ñu metti te xam na lan moo ko war a faj sénégalais yi jël Moussa boobu daal di koy jox loola ñu jàpp ne moom noo tax mu war a mën a faj seen soxla mais jour bi nga xam ne moom lañ koy joxee mbir ma nga xam ne moo war a tax mu soppi wala mu saafara seeni jafe-jafe rek maam jour boobu la ñuy noppee xàmmee Moussa loolu mooy feebaru Sénégal exemple bi dama ko jël ci sama bopp waaye yéen xam ngeen li ma leen di wax ñun Sénégal dañoo am jàngoro jooju mooy daal nit ki mën naa xam suñu problème xam suñuy solution mais boo ko joxee arme yi waa maanaam jumtukaay yi war a mën a tax mu régler problème boobu maanaam jour boobu lay tàmbali di layaami jour boobu lay tàmbali di dugg ak génn man damaa xamul lan mooy problème bi quoi waxuma ne nag moom mii parce que moom démb lañ ko fal kon déjà moom li may wax bokkagu ci pour l'instant mais fi may waxee mooy maanaam moom du déglu ngeen discours bi bu baax déglu ngeen ko bu baax ni mu insister ci ñu war a rendre justice suñu ay martyrs ni mu insister ci ñi nga xamante ne nii dañoo nekkoon ci réew mi nekkuñu woon dara xëy suba ñu jox leen benn poste wala ñu teg leen ci benn DG ñu nekk benn DG quelques mois après ñu nekk ay milliardaires di la romb ak ay oto yuy jar 100 millions moom yaakaar naa ne déglu ngeen discours bi loolu nga xam ne moom mooy naqaru sénégalais yi di problème mu sénégalais yi xam na ko bu baax te xam na ne nguur gi fi nekk nii pression bi ëpp bi leen population bi di teg mooy ñaar yooyu mooy ñu rendre justice ñi nga xam ne dañ leen a tooñ moo xam dañ leen a gaañ moo xam dañ leen a faat beneen bi si topp mooy ñi nga xam ne tamit ñoo jël suñu alal ñun sàcc ko pàccoo ko seen mbir ba pare ñenn ñi toog ci réew mi di ñu amer de ñeneen ñi daw génn ndaxte bu leen fàtte ñi nga xam ne ñoom ñoo sàcc suñu alal dañ koo dem leb ci suñu tur ba ñuy leb ci suñu tur lañu yóbbu woon Sénégal ñooy leb lañ waxoon ñu leb alal ju bari ñu lebal leen ko ci suñu tur ñu jël ko séddoo ko daan ne ñun sénégalais ñuy continuer di leen fayal ñoom xaalis boobu nga xam ne ñoo ko téye di ci tabax seeni immeuble di ci takk seeni jongoma di ci dem ci wër àdduna bi di ci foo di ci gundaandaat di ci jox seeni doom ñuy foo ko yàq di ci fayal seeni doom ay écoles yi gën a seer ci àdduna bi léegi ñun baadoolo yi ñu wëlbatiku di leen fayal bor boobu léegi nag te li ci gën a garaaw am na si ñoo xam ne ñu ngi toog ci réew mi di amer nit ñi ak ay wax léegi nag maire Yacine monsieur le ministre xam nga lan mooy problème bi te yaakaar naa tamit xam nga lan mooy solution bi léegi nag lenn moo am comme ni ma ko waxee démb mooy lekkal espace bi ñi fi nekkoon dafa am lu taxoon sénégalais yi jëlee leen fii te sénégalais yi gin leen fa jëlee ba léegi taxul seen xol sedd lii daal seddal seen xol mooy ñu àtte leen ak ñooñu fi jóge woon balaa dara xew nañ ñu àtte ak ñoom ci jaay doole
di jàpp di rey ñàkk yërmaane gi ñu amoon ci askanu Sénégal Covid 19 bi ñëw ñu tëj nit ñi jël seeni 1000 milliards di ko séddoo seen biir ak yeneen marché gré à gré yi surfacturation yi et cetera sàccum alal gi mel na tuq si bënn saañ ba réer ñuy lepp alal ju dul jeex ci turu réew mi te duñu gis fiñ koy dugal bu ñu waxee ñu ñuy naxee ay TER ay BRT ak yu ma la mënta wax foo xam ne 1 milliard moo fa waroon dem nga dem ne 10 milliards nga fa def ñenn ñi dem taxaw jënd seeni douche yoo xam ne boo ko calculer matul 1 million ñu ne la douche bi 10 millions lañ ci def et cetera léegi yooyu yëpp sénégalais yi toog di gis ba léegi gis ne ña ko defoon ba léegi ñoom ñu ngi ci seen jàmm au contraire sax ñoom ñooy wëlbatiku di ñu teg pression ñun ba ñenn ñi di oser naan dañuy porter plainte ci ñi fi nekk nii kon nga xam ne waaw wax dëgg yàlla ki fi jógee liggéeyam des na lu bari ndax des lu bari googu noonu moo taxoon benn sénégalais boo xam ne bëgg nga lu baax mënoo woon a kontaan ci liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéey léegi nag yow indi nañ la yow yaa ngi woon ci wiir yow xam nga li nga xam ne moom mooy niñ koy waxee fi mburu mi di tànkee xam nga ko xam nga fi nga xam ne foofu la mburu mi di xoyamee léegi daal ci gàttal dañ lay ñaax rek ndax wax dëgg yàlla temps moo amul quoi waaw temps moom wax dëgg yàlla temps boo xam ne maanaam mën nañ koo toogaat di lekkaat beneen 1 an wala beneen 2 ans wax dëgg yàlla temps boobu moom fi mu toll nii amaatuñ ko wax dëgg yàlla. léegi nag yéen ñooñu justice yéen a mën a defar bilan wu gouvernement bi mais yéen a mën a yàq bilan bi te tamit da ngeen a tàmbali woon di ko yàq wax dëgg yàlla parce que loo leen mënti góorgóorlu ci dundinu askan bi tamit côté justice bi ni mu taxawee ne taj ci benn place ñàkk a dox ñàkk a changer amul benn changement bu am ci côté justice bi maanaam loolu noonu rek mu ngi doon effacer lépp li nga xam ne yéen ngi ko doon liggéey te pourtant am na si yeneen pàcc yoo xam ne yéen ngi fay liggéey bu am solo mais justice bi moo doon ñëw di xajamal mbir yi te léegi nag ginnaaw yëg nañ li nga xam ne moom mooy ñaxtu wala njàmbatu askan bi te mooy justice ñoom it ñu doon ñoo xam ne tànqam lu wuñ seen askan ndax ñàkk leen a tànqam lu mooy weesuwul ñu xam ne askan bi kontaanuñu ci seen justice ni mu doxee ñu jéem a joyanti mooy jubbanti jële fi li fi nekkoon ngir indi fi leneen comme niñ fi jële woon ña fi nekkoon indi leen fi ñoom ci biir ñi ñu teg di leen liggéeyloo bu ci amee koo xam ne kat lañ diggee woon ak sénégalais yi nekkul ca loola jële ko fa indi fa keneen day daal di jaadu comme nag jële nañ ko fa indi la fa ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla yen bi woyof ci sa kaw ndaxte woyoful waaw mais yàlla na yàlla woyofal te it yàlla bu yaakaar tas waaw lépp li nga xamante ne ni askanu Sénégal ñu ngi koy xaar ci yéen daal yàlla na ngeen ko jëfe yàlla na ngeen ko matale waaw loolu lañ leen di ñaanal di am yaakaar nag waaw comme d'habitude rek waaw comme amaat yaakaar ndax justice bi moom man ak samay morom génne woon nañ ci suñu xel bu yàgg ba dem toog nee taxaw di leen seetaan mais comme soppi nañ mbir yi dinañ wéyaat di amaat yaakaar di xoolaat ba xam voilà bii nag mooy dernière chance ci affaire justice quoi wax dëgg yàlla parce que waaw nañ xaar daal nañ xaar yàlla baax na waaw nañ ñaan rek yàlla baax na quoi. dafa doy pour que rongañu baadoo la continuer di siim cere buur wala cere koo xamante ne am na xaalis am na daraja ba pare c'est fini tout ça c'est fini tout ça. waaw Alaaji Moussa fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko néew kàttan ca sansa fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam waxtu ko takkee masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon 4 soxna kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray na néew kàttan du nekk ci yow
ndax fas xam nga fas dafa yéeme ndax man la biirum baaroon sa sas xin mujj boo xam ca na fa xeeti baat yooyu baati jet la te jet ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci nono képp nga ko mën a amee ñu ngi ko doonnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Touba ñu ngi ko doonnoon ca Mbàkke Kajoor fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatuk néew kàttan sëñ bi fa boog fas jox ko fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd xaatim bi duñ ko bëgg di fësal waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikook néew kàttan masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort takk léegi gis léegi ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg waaye dañuy sàttante nit ki tekk ko ngir mën a yegg moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki